xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Ousmane Sonko daal nay lancé ca Dakar métropole 2050 mu nar a nekk ab capitale boo xam ne dañ koy réinventer au cœur du développement national. Le premier ministre Ousmane Sonko daal nay lancé mardi ca Dakar le projet de Dakar métropole internationale 2050. mu nekk ab initiative boo xam ne daal nay dépassé lu jëm ci rek ab projection d'immeuble futuriste waaye daal nay nekk ab vision boo xam ne daan nañ koy am ngir transformer capitale bi ci mu nekk nag ab pôle moderne écologique waaye tamit ci wàllu attractif daal koy jaarale rek ci lu jëm ci wàllu requalification des quartiers la création des logements conformes aux standards la mise en place des transports propres l'aménagement des grands parcs et la protection du littoral objectif bi nag bi ngi nekk daal ñu daan def Dakar nag ab ville boo xam ni ville verte lay doon nekk nag ville boo xam ne kon ville respirable lay doon waaye tamit nekk foo boo xam nag daal dafay nekk ville boo xam ni ville bu am solo lay doon ñu daal di renforcer bu baax a baax rôle bi nga xam ne am na ko ci wàllu moteur dans la stratégie territoriale nationale. ba tey ci loolee chef de gouvernement bi daan nay annoncé dinañ taxawal ab comité ànd ak ngir nag ay réformes yu jëm ci wàllu décentralisation ak préparer l'acte 4 ngir nag lu ñeel mbirum réforme ngir nag daal di jox ab statut juridique ci pôle territoire boobee daal di renforcer lu jëm ci wàllum autonomie des collectivités locales waaye daal di assurer tamit viabilité financière ci boobu la mbir tey jii nag ñu sujet nag daal jàpp ne mbir moomee matul moom Ousmane Sonko daal di wax ci mbirum développement du Sénégal daal koy jaareel ci wàllum émergence ci lu jëm ci ay pôle équilibre yu bëree bëri nekk nag loo xam ni mën naa wàññi l'exode bi nga xam ne am nañ ko vers Dakar day daal di assurer nag ab cohérence nationale des politiques publiques. Dakar luy PCI daan nay réaffirmer soutien bi nga xam ne am na ko daal di koy jaarale ci cause palestinien boobee ba ñu dajee le 1er septembre ca Dakar ngir 54e session des comités exécutifs l'union parlementaire des états membres de l'organisation de la coopération islamique UPCI loolu nag daal ñoom ñi ngi waxtaanee lu jëm ci wàllum cause palestinien boobee mu daal nekk nag ay travaux yoo xam ne dañu ko amal président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye daan nay fàttali engagement historique bi Sénégal daal di am rawatina ci mbirum UPC boobee waaye nag daal di koy jëlal nag ab faveur boo xam ne am na ko ci les droits du peuple palestinien muy réaffirmer nag daal li nga xam ni moo li ñu am mu nekk ab appui ci mbirum solution yi nga xam ne ñaari état yi daal nañ koy am muy Jérusalem Est mu war a nekk nag li nga xam ne kon moo di capitale bu Palestine waaye nag daal mu wax ni état Palestine état la boo xam ne bu souverain la maam kon ñu moom seen bopp lañ waaye nag muy condamné bu baax a baax génocide ba nga xam ne kon ma nga fay am jamono ji nekk nag ay violation des droits humanitaires waaye nag nekk tentative de judaïsation dal Quds moom nag mi ngi woote kon ab mobilisation internationale ngir nag ñu daal di xeex loolee secrétariat général de l'UPC Mohamed Khouraychi Niass moom mi daan nay dénoncé situation dramatique ba am ca bande de Gaza boo xam nag ay population yu bëree bëri ñoo fay génn àdduna ginnaaw boo xamee ni xiif moo leen koy daan teg waaye ay bombardement yoo xam ne mi ngi fay am waaye nag lu toll ci ñaar fukki weer yoo xam nag daal loolu yi nit ñi nga xam ñoo nekk ci dëkk ba ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe yu méttee métti ñoom ñii kon ñuy wane seenu jàppale ci ñoo ñi waaye tamit ci défi yi nga xam ne àdduna bi daan na koy am lu jëm ci mbirum terrorisme ak l'extrémisme ak sax lu jëm ci violence et la protection des minorités prescruter la rencontre de Dakar mu war a nag jeex wala sax mu jeex 2 septembre ñoom ñi kon ñuy préparer sax rendez-vous bi nga xam ne moom lañu war a amalaat bu UPC war a am ci atum 2026 war a amee ca dëkk ba ñuy wax Azerbaïdjan Seydi Gassama daan nay proposer ñu daal di partager les capitales du Sénégal pour désengorger Dakar. moom mii di Seydi Gassama ñaari fan ci weeru septembre atum 2025 mu nekk le directeur exécutif d'Amnesty International Sénégal Seydi Gassama daan nay joxe daan nay suggérer maanaam kon daan nay joxe li nga xam ne moo di xalaatam ngir nag ñu daal di organiser waat institutionnellement institution yi ngir nag mu daal di gën a respirer bu baax a baax ci ab modèle boo xam ne modèle sud-africain lay doon nga xam ne nag daal dañuy def mbir mi mu daal koy répartir ci ay villes yu bëree bëri moom nag daal jàpp nañ Dakar mën na des di nekk capitale économique bu Sénégal Thiès nekk nag capitale politique Saint-Louis daal di nekk nag loo xam ni moom fa la parlement bi di nekk Ziguinchor haute juridiction yi daal fay nekk mu jàpp nag daal ab proposition la boo xam ni dina nag daal déconcentrer les institutions waaye tamit daal dina réduire bu baax a baax pression bi nga xam ne Dakar daal da koy am daal di favoriser tamit ab développement boo xam bu équilibre lay doon ci wàllum région yi waaye tamit dina jox ab place centrale ville yi nga xam ne ay villes historiques lañ comme Saint-Louis Ziguinchor waaye nag daal loolu yi di ab idée boo xam ni idée bu audacieuse la boo xam daan na relancer ab débat
ci lu jëm ci wàllu l'aménagement territorial yi ak gouvernance au Sénégal. Grand Gammo 2025 550 sapeurs-pompiers lañu mobilisé ngir Tivaouane ak Thiénaba. Pour le Grand Gammo 2025 31 août 6 septembre 550 sapeurs-pompiers daan nañ leen di déployer ca Tivaouane ak Thiénaba ak ca axe yi nga xam ne ñoo nekk ca ville bu sell boobee ca ville yu sell yooyee ngir nag seen mission mooy lépp lu jëm ci wàllu prévention des risques, la sécurité des lieux de rassemblement, la surveillance des sites inondés, l'assistance aux personnes malades ou accidentées. Un poste de commandement mixé coordonnera les actions avec la gendarmerie et la police. ba tey moyens yooyu ñu engagé nag bokk na ci 93 véhicules maanaam juróom-ñetti juróom-ñeent fukki oto ak ñett ak sax ab ambulance boo xam ne nag daal dafay fay lépp lu jëm ci wàllum tàkk-tàkk ak ab camion citerne des unités spécialistes comme la compagnie sauvetage déploiement USUM ak ay moto d'intervention rapide loolu yi bara assurer li jëm ci wàllu efficacité des interventions rawatina ci zone yi nga xam ni àgg fa dafay xaw a jafe lool ngir nag garantir lu jëm ci wàllum sécurité ak wàllum assistance des milliers de pèlerins yi nga xam ni ngi leen di xaar foofee. Abass Fall officiellement installé maire de Dakar tey jii ñaati fan ci weeru septembre ginnaaw bi ñu ko falee maire bu Dakar le 25 août bi ñu génn Abass Fall moom mi dinañ ko installé tey jii ca mairie bu Ndakaaru mu nekk nag ñetti fan ci weeru septembre moom mi mu daal di remplacer Ngone Mbengue mi nga xam ni moo nekkoon maire ba par intérim ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy folli Barthélémy Toye Dias ginnaaw bi nga xamee ni nag daan nañu amal ay élection kon Abass Fall daan nay gagné moom mi nekkoon ministre du travail daan nay sax annoncé woon ab départ am ci gouvernement bi ngir nag daal di consacré li nga xam ni moo di ab mandat wu maire am ca Ndakaaru Pastef nag daal dafa daal di interdit lu jëm ci wàllum cumul de fonction loolu yi bokk na ci li tax kon Abass moom mi mu daal di démissionné mu daal di nekk kon jamono ji koo xam ni moom mooy maire bu capitale sénégalaise moom Abass Fall mi ñi ngi koy xaar nag mu daal di wane ab markam bu baax a baax cérémonie d'installation bi dina nekk ab location ngir nag mu daal di présenter feuille de route bi nga xam ne am na ko ngir Dakar waaye tamit daal di joxe première indication de ses priorités et son plan d'action pour la vérité ci loolu yi moom Abass Fall bu installé woo ba pare coow la doxaat ci diggante taxawu Sénégal ak Barthélémy Toye Dias ni kurru waa taxawu Sénégal ñu ngi joxañ baaraam tuuma Barthélémy Toye Dias di wax ne workat la na waxtaanoon na ak ñoom ba d'accord daal ngir ñu di fal Ngone Mbengue waaye ginnaaw ba daa trahir mafia bi Barthélémy Dias ak ñooñam di joxañ baaraam tuuma Khalifa Ababacar Sall di wax ni moom moo jox mairie ba Abass Fall waaye ak lu ca mën a am coow laak lu mu bari moom Abass moom daan na ngar daajjoo yëf ya ndax moom moo gagné élection ya ca mairie bu Ndakaaru te nag moom Abass Fall mii ginnaaw ba nga xamee ni daan na koy gagné officiellement daan koy jaarale ci ay votes yu amoon mu amoon 49 voix Ngone Mbengue bi toppoon ci moom am 30 voix moom Abass Fall daal tey jii kon dina installé wu ca mairie bu Dakar ngir nag mën a doxal liggéeyam bu baax a baax comme ni mu ko waree jërë ngeen jëf.